tey nag sant club bi ñoo wane seen bopp. moo tax am na mbër yoo xam ne aussi dara ñuy engagé wala boo leen di engagé nga maap leen wax ak seen i supporters mais ñii ni def Papa Sow tey. ragal naa ne du bëri quoi. lii nii bañ signal lay wane ci làmb. luy yàq làmb la parce que taaru làmb lay yàq mbër mu war a bëri ñu engagé ko nga ñëw xaañ ko. waaw vraiment dafa naqari daal waaw. kan la mooy def faute bi kun mën a balaame. ki ñu mën a balaame mais booy balaame ñëpp ngay balaame parce que bu fekkoon supporter rek moo leen tax a jóg. mais kon kenn du xaañ kenn. ndeysaan. mais Ibo yow mi xam lamb maanaam arène nationale bi ni mu tëddee est-ce que yu mel nii maanaam yombul pour mu am. non arène nationale bi xam nga defar nañ ko ba pare mënatoo ko critiquer mais am na beneen façon boo xam ne. amaana buñ ko defee woon. du mel nii mais ci mu maanaam adapté ko ak réalité lamb. voilà ci mukaay ñoo dajaloo. waaw ni supporters yi jege mbëri. voilà. waaw gis ngeen Siteu moom mu ngi nii vraiment di doxantu pare na ba pare Siteu moom pare na vraiment di xaar adversaire am mu ngi nii pare na waaw. tas na ay yaakaar bon souhaitons que arbitre médecin yi. ne làmb ji mën a continuer parce que nag médecin bi rek moo am habilité ne làmb ji day continuer wala du continuer comme médecin bi waxagul. attendons pour voir mais l'essentiel lu mën a xew li xew ñaaw na li xew ñaawlu nañ ko trop Papa Sow tamit xëy na ak expérience ak li mu am ci làmb waroon a jëm di jàppante ak ay bojo ñoo xam duñu ay mbër duñu ay cumikaay ba incident yi di ko ci dal ay xale yu ndaw ba incident yi di ko ci dal vraiment ñaawlu nañ ko tey Siteu wax dëgg neex yàlla liggéey bi mu liggéey maanaam bi mu tuusee sama yaram dafa daw bi mu tuusee ba tuus bàkk Yékini bi wàcc wëndeelu dama gis ci moom forme boo xam ni dafa extraordinaire macha allah. mais léegi làmb am na bët bi ñu koy xoolee tey li bu xewee ndax du gën a indi gàkk-gàkk ci biir làmb. non gàcce laa am man fi may wax ak yow ñun ñëpp ñoo am gàcce ñaareel ba aussi mooy li ma doon wax rek toujours moo ko ci CNG bi même réunion commission règlement et discipline saa bu ñu convoqué mbëri dama koy wax chaise yi bu ñu amul sax wax dañuy dindi chaise yi il faut ñuy wekki chaise yi parce que chaise yi xale yi dañ ko def arme xale bu nekk ca kaw mer wala mën na sax bañ a lucide ay coow am mu jël ay chaise sànni ko gaañ nit wala yooyu genre donc il faut ñu éviter xam nga ne Papa chaise moo ko gaañ wala booy bi mu doon xeexal ndax gis naa benn booy bu ndaw moo ko dóor moom la ñu jàppanteel mais l' essentiel en est que chaise yi il faut ñu dimbali ñu ci parce que déjà bari na fi mbër ku mel ne Ada Fass ku mel ne Quench ku mel ne ay Forza ak ñeneen ñu ngi téye seen i reliquat ndax nee na seen supporter dañoo yàq ay chaise xam nga yooyu tamit chaise yi wax dëgg ne yàlla bay boo ñu jëlee ko fi rek parce que discipline mënut am ci xale yi xale bu jógee këram xam nga fu mu jógee wala mu dégg mbër di ñëw mbër mu am coow ne la nit di jógee pour supporter ko am na ñoo xam bu ñëwee dañuy sax mandi wala duñ nekk boobu bu defee njom nga bëgg ko tegaat ci kaw mbër bi day métti mais en tout cas am nañu gàcce am nañ déception lamb ju mel ni Pape Abdou Fall décroché ko stade bi fees dell wax dëgg neex yàlla dañ doon xaar rek ñu bëre Siteu yàlla may ko ndam te amoon nañu yaakaar yàlla da ko may ndam ndax doole ji ma gis ci moom ak forme bi ma gis ci Siteu mosu ko am ci àdduna léegi lii ndax nekkul signe diggante Modou Lo Ama Baldé te war a am fii ci arène nationale ak Balla Gaye Bombardier non gën a jël matuwaay yi rek mais problème bi mooy stade bi cumikaay yi dafa jege supporter yi Chinois yi xëy na ñoom ni ñu ko liggéeyee seen dëkk ñoom ni ñu dundee ak ñun ni ñu dundee bokkul ndax dégg naa Chine benn trait bu rouge rek boo def fii benn trait ñëpp ko kenn jéggi bu àdduna tukki kenn du ko jéggi ku ko gis lay dévier fii nag xale yi xamuñu yooyu dañ ko liggéey ñoom ci seen anam yi liggéeyu dëkk moo waral problème bi mais ñun ay perron lañ xam yu wow comme loge bi ak annexe loge ñu bàyyi fi chaise yi suñ ko defee moins de problème dina am ndax sécurité bi tey jàmbaar lañ góorgóorlu lañ service d'ordre bi doy na fooyee nañ booy yi oto yi moto yi nit ñi bàyyiwuñu kenn mais xam nga chaise yi tamit dafa yomb a damm booy dañ ko bàq di ko def arme donc le ministre des sports monsieur Matar Ba comme yow lañ dénk lamb ji yow yaa yil arène bi pour l'instant ndax yaa fi ne chaise yi nañu dindi à part loge ak annexe loge nañ dindi chaise en caoutchouc yëpp dégg sa ko bàyyi fa gradin yi booy yi bi ñëwee toog ci perron yi jàmm mën naa am jaajëf merci beaucoup Matar moom leer na alors Kara ñu ngi nii nag ci biir géew bi ñu ngi nii ci biir géew bi Kara
ñu ngi nii ci biir géew bi waaw Max Mbargane. promoteur bi tamit wàccoo na ak amateur ndax tey ku ñëw ci bis bi xam ne am na organisation am na lépp wax dëgg yàlla mais nag tey moom lii am nii moom ñëpp a ko ñaawlu wax dëgg yàlla ñëpp a ko ñaawlu. waaw tey Papa Sow mu dem songi waa Kër Siteu. ba jël fa li nga xamante ne moom mooy. gaañ fi moom la ñuy wax rek wax. xam nga boo dee seet ku mel ni père ba rek ànd ak moom te père ba mi ngi woon ci kaw tribune bi mais su fekkoon ne ànd naa ak mag yaakaar naa lii du ko daal bis bu mel nii dafa am nuñ koy encadré bis bu mel nii c'est la première fois mu am ci arena bi nañu waxante dëgg lamb ji feese nii gën na fi am tey kon Matar ba ñëw toog ministre sport Mame Boye Diao ñëw toog tey waroon nañoo gis combat bu neex te tey nag combat bu neex sax lañ doon gis ndax ñoom ñaar ñëpp bi mooy seen première chose ci arène bi xam nga mais li fi am nag ñoom il faut que ñu génn baalu amateurs yi ndax amateurs yi tey boo seetee tey heure bi ñu ñëw ci lamb ji ak tey ni lamb ji demee mais li fi am nag kenn rafetlu ko wax waaw non man comme maa ngi woon ci plateau bi gisuma woon erreur bi mu def ndax xaw ma woon nu mu demee comme xaw ma nu mu demee nag mënu ma ne Papa Sow def na erreur wala tëggkat def nañ erreur li may xam daal mooy lu ñaaw la rafetlu kenn du ko rafetlu ndax lii yaa baaxul ci image su làmb te yi day yàq làmb te yaakaar naa lu mel nii war nañ cee jël ay matuwaay ba nga xam ne dootu am ndax lii moom vraiment amateur yi tey seen xol seedul kenn kontaanul ndax dañ doon xaar tey si te Papa Sow bëre ci géew bi verdict am c'est le meilleur gagne comme ni ñu ko bëggee woon rek. yan matukaay nga bëgg ñu jël ci genre. waaw non CNG moo jël ay matuwaayam ndax tey jii tëkkatu mbëri comme yu mel ni day am buñ tëkkatee pay ñu yëgal leen ci kaw sax jar na ko nga xam ne biir gi kenn dootu fi nekk ndax dèjà réunion yi ñu doon def yii yëpp pour loolu la ndax perte nañ suñu ay temps yu bari pour ñëw fii pour réunion li ñu doon def pour géew bi set ñu fexe ba benn violence du fi am comme li mel ni gisoon nañ ko kon yaakaar naa il faut CNG xoolaat à sentu lamb ji xool yéen matuwaay la fi jël ba nga xamante ne nii incha allahu rabbi lu mel ni dootu fi am. jërëjëf Fallou Ndiaye.